nit ñi dañoo gëmoon ni le quatrième pouvoir c'est la presse. da ngeen ko daan dégg même dans les livres de droit constitutionnel dañ ko doon wax moo tax ñëpp dawoon dem uti organe de presse ne su ma ko amee am naa moyen de pression. am na waykat bu ne woon nu mu ko tuddee ouragan ëppal asamaan jant leer ma jànnoog satellite woon ma feneen dinaa liggéey ba am lu ma jëndee satellite nangam boobu ngént gu yàgg la woon su ma juumul kàddu yi noonu la. ñu jàpp ni ku am sa groupe de presse soxloo parti politique te yaay ëpp doole parti politique yi soxloo nekk président de la république te yaay ëpp doole président de la république bu ko defee mu doon moyen de pression et de chantage sur les gens.